côté bo xamné té li yobale ko conscience bi ak yeneen yu demé ci yoyu yaakaarna alcorane bi ci nek jangale na ci lu bari bari dañuy bañal xootal ba mu upp motax suñu dana ñu kat ko bu ñepp bi dana def alaqatul insani bil qur'an moy nit bonne relation la am ak alcorane lool jar na jang deuxième point bi mu jangale al asbab ad dala ala tilawati al qur'an duna tadbih yeen moy fe yi nga xamene moy wonene ñu upp ci julli ni dañuy concentré wu ci côté lire bi ak mokal bi bayyi côté bi nga xamene mom moy aspect pratique bi tamu am solo lool bu baaxa baax yalla wax ko ci al qur'an benen bi muy delu ci al hulul min at tilawa ila al tarbiyah solution yi nga xamene mom lañ mëna japp nga xamne man nañu may ñu joggé ko ci lire bi ci njang mi ak ci mokal bi dem ci nga xamé mom moy task stratégie kat bi moy dernier point bi moy nataijul tarbiyah al qur'an 'inda al muslim wal mujtama moy ci demé ci task stratégie ban résultat la mëna joxé bo xamé né individu moy musulman bi da na ci mëna jëri waye en même temps société penki dana ci mëna jariñu yaakarna lolu mom mon ko defé dañuy jox sa mu dugg ci tel bu baax di ñaan yalla léral dinam yalla nako yalla yalla may ko tawfiq ak fatat salaam sa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من نزل القرآن إليه وبلغه غاية الدنيا وآله وأصحابه الذين بقوا في أحسن التدبير ومن تبعهم bokku pass passi bokku dekkandou yi ñi ngi ñuy ñëk tew ñëpp di jël ci nuyo diko tek ci nuyo oustad cheikh sall ñu lay fi jël ñëpp ci nuyo di waju riñ bokkal jottak suñu baye ak suñu yaay gungé bi yalla modd er suñu ba amna nek oustad cheikh waxé rek nek oustad cheikh waxé ñu bëgg def jang muy tem bu ñu wax alquran min at-tilawati ila at-tarbiyah muy tem bu ñu wax alquran min at-tilawati ila at-tarbiyah tamoy doctor dana recitation mécanique en application pratique moy fa ñi juggé ci jang am en kessé mais dem ba kay pratique mais pratique bi nek ñu def ko yalla bëggé sañ ko bëggé ni tam mu ñu bu ñu ni on ko ci ñu ko laaj mo tax ñu ñu ko ndax suñu borom dafa confié nit aduna mu ñu ni dal da ko gëdé bi mu ko dénké da ko ñaan mu yéwone la ko dundu da ma xal ko société te yéwone la dundu da ma xal société mu ñu am te nit su ko di ci akkor motax bi mu ko ñaané da ko jox programme bu mëna féré wu bu mëna sukkandiku pour da wax dundu yéwone société ta programme bobu nak moy alquran ci la nit mëna sukkandiku pour yéwone pinc pour yéwone dundu pour da wax pinc motax nit dundu mënta yéw pinc mënta yéw te fekk bu ñu référé wu ci alquran mu ñu nek c'est possible légui nak buñu démé na ba pinc yéwone tout
nit dama ko tul dundum ci sama ko yalla beugue société yep melat ni ñu waram len parce que crise sociale amna crise des valeurs amna secteur bo dem sax crise kon war nañu indi temp yi tax ñu mëna solution de crise yoon te crise yoyu mu am lenn volonté wul ni nit ko def parce que suñu borom mo ni ma asabakum min musibati illa kasabat aydikum yalla mo fini so mo len jox rek suma len fini ni rek ba ma jox len ben crise rek da fekk ni facteur principal bi yenn yalla mo ni crise bu amé rek facteur principal bi nit la problème bi posé wu yépp crise am yépp nit mom moy facteur bi nit la wati yoon biñ ko teureul dal ba tax crise am waye ni alquran jangale buñ ko buñ fa jaarale won société crise do am kon nak motax indi temp bu melni pour solutionner problème yoon motax temp bi ñu tank ko ci capital comme ni ko oustad cheikh waxe premier point bi nek rapport bi am entre alquran ak nit parce que alquran ak nit dañu am rapport bu dialectique rapport bobu nak war na nit xam ban nga rapport la am ak alquran farakala ci mom ñu ni alquran ak nit am na rapport ñu parce que wajadna fi alquran kalimatan aktsara ma wajadna fi kalimatan jinn tay alquran lim ci fek kalimatun nas te moy batu nit li firi nit ñi mo upp liñ ci fekk baatu jinné donc yalla alquran bimu koy wax jinné lay wax nit waye limu ci tuddu nit mo upp liñ ci tuddu jinné kon lané ni ko nit ak alquran dañu am rapport benim bi gëna firné ni nit ak alquran dañu am rapport moy alquran bi muy wacc yalla ci nit la ko wacc mo ci mo wax na la sama on té ko ci jinné mais ci nit la ko wacc kon lol day wone ni nit ak alquran dañu am rapport te baatu naas bi ñu ñëw ci alquran bëri na parce que dem na ba mat ay 240 kalimatu llah ñu ñëw ci alquran yàlla tudd annaas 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 yéen nit ñi yéen nit ñi baatu jinn li mu ñëw ci alquran 22 fois kon bokk 240 ak 22 fois bokku ñu fihi ma tasawutu wa tabawutu kon dim leena gëna wax ak wax ni dim bëgg nit ki déglu ko attentivement parce que ki ngay ko ba paré do ko wax di yama ki ngay ñëw rek wax ak mom parce que bo ni nit ki é comme uñu ne nga wax ak mom dafa am lo bëgg wax ak mom la tax ya ayuha nas é yeen nit ñi la yalla di wax bañ ni ko ah wax ni bëgg wax 22 fois mu ci ak wax ya ayuha jinni mom gis ni mu ci ak wax kon pour wax ni am na rapport ak ak mom nit mais est ce que nit conscient na ci loolu mooy wax suñu borom danañ wax ci kelp rek yaa yuha naas mu wax donte taxu ñu jur am na yaa yuha naas bo ak bi muy wax ak nit pour wan ko leen ma am rapport ak yow ndax li ma wàcce ma rapport ak yow dafa ne ko yaa ayuha naas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wa alladhi min qablikum la'allakum tattaqun e yeen nit ñi bu waxee loolu kon dafa am lu fu bëgg nit ki déglu ko attentivement on bu di warab dëkk la jox leen ma li ma moom on bu di warab dëkk la moo jox leen ma li ma moom parce que maa ngi ëlóor yëpp yéen a moom ma ko di yëpp kon nag ëlóor yëpp bi ma moom te mooy maa seen borom yéen a moom nekk jàmm kon nag jox leen ma li ma moom on bu di warab dëkk la allazi khalaqakum wa allazina min qablikum laalakum tattaqun parce que li rutte wir mooy man maa li bind bu dul woon wax bu ngeen am te ki la bind nag sax ne laa wax jaaral fi kon nag jaar nañ fi ma leen jaar ma moom bu dul wax kon wala sëñ Babacar si bi daan wax ni kenn yàlla waxul kenn dara mu ngi dee dee nee yàlla waxul kenn dara nee yàlla waxul a dara waaye yàlla waxul kenn dara parce que yaa yoon naa si nekk am paal yëpp nee yàlla waxul kenn dara da ngay caaxaan kon yàlla wax na nit certain wan ko ñu
dafa am lu mom ci yow ta moy man ma mom ologia yow ya mom ubudia ma mom di yalla ya mom di jam kon nak nepp sa jam may ñaan rek ta moy li mom jox ko ben yaa yi man nasu ñu doy sa ci wax ci sax na ben yaa yi man nasu insaay mu ñu nek information أما يا أيها الناس ما خلقنا لكم يا أيها الناس قد جاءكم رسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن الله لا يرضى عن عباده يا أيها الناس يا أيها الناس من بنت ربكم كيف ما شاء الله يهديكم دفنكم يؤمن على يؤمن على يؤمن أيضا بما لا يؤمن يمكن تقدر تدرك كما نبايك فآمنوا خيرا لكم nga gëm ko moy li gëm ci yow ndax nga gëm ko du yok yam dara nga ba jikko wante bu dara kon nak dafa nek lu gëm ci yow wala mo tax gëm faamino kala lakum way wayen taksuru nga gëm diko demi duté ma tolli ma dox parce que ma may borom asama la borom sof kon nak mamu kon nak nangul ma kon yalla nga woné ko do yam ko dé kon mën nañu fokk ya ay nafsi kon woné la né kon nit ak al Allah ñu am rapport parce que yalla bi mu tuddu baat nit ak Allah mu ubbi mu tuddu baat bi jinn tay yalla wax na mom da wax façon bo xamné wax waxé ko jinné kon nit war na bay xal ko du deug mo tax baat yalla no ko kenn dara ci nga ko tam sa ko naw légui nak ñu jëm ci premier point bi leeram na deuxième point bi moy dañuy wax pourquoi kay nit ñi lan moy cause yi tax nit ñi di jang alquran kesse te duñ ko appliquer te ñi mako am am pour nga top hadith alquran yi way ñi ci appliquer alquran yi ko mako ñun neew ñi neew yoy ko ci appliquer da sayal ko ñun neew to ta affaire yi mëna ñi mako daal alquran ñun neew ñi ko mako da di appliquer ñun neew ñi di appliquer da sayal ko ñun neew ko ta affaire neew ko rete ni wona ñu xiya daw la bari da ko jaa dafa am nak ay sabab yu tax nit ñi di jang alquran te duñ ko atté parce que recitation rek du jang alquran du ko tari defu lu ceci mo ko alquran defu lu ceci li defu lu ceci moy nga fexé interner bu yegi ci alquran fexé appliquer alquran mo tax daara yi bari na ka ngi ni bari na mais batay yalla limu ko amu ko ci nit parce que yalla muy wati ak an wati ko pour ni mokal ko ak ko wati pour ñap ni ko wati ko pour ni mokal ko def ko wati pour ni appliquer ko ligi nak pourquoi ñu mokal di tarik ka di ñu defé ñu dafa am ay cause premier cause mo wax demul nokh isa haqqa ci qur'an moy nit ñi dañu xamul valeur alquran deug deug lo xamul doko jefe xam alquran moy xam li tax yalla bind alquran wati alquran moy fonction alquran xam ko fonction alquran xam ko xam ni nan moy mission alquran xam ni tax yalla wati ko lolou mo magi day ndax fi xam ni dafa mokal ay mustawa yep amna ko xam ni ay mustawa yep mokal nako way jëm ta son ni mu xam ben volé bu nek alquran pour incarné ko xam la quoi ta dafa japp alquran ben moy rek pour musu ta alquran do ko wonu jëm don te ñu ci sa ki nga xam ni mom dafa soxla am yépp moy nek lay waccel ta mi rek mu samay affaire bi gëna dox waye jëm te jitté wo xam li yalla wax ci alquran pour mu jëm ko incarné mais xamul alquran parce que alquran du won moy buñu utiliser rek pour engager fadi mais moy le buñu utiliser pour tabax pinch mais defu dund kon yow mi nga xamni dang ko jël lepp diko utiliser pour di leub pour di moc te jimo jëfé li ci alquran jimo jëfé valeur ci alquran ko bu xamone alquran pour xamone tax alquran ñu motax kon ñak xam alquran bi mo waral nit ñi diko tari tamit ko jëfé da xam ñu tax alquran ñu dañu wax tamit après dañu wax du wax six solution yi dañu gëna leer pour ko wax alquran deuxième cause bi
li tax nit ñi di jang alquran di ko tari te duñ ko gisee muy wax dem fëgñu alquran nit mën na xam dara te du ko dégg mën nga xam ne alquran yàlla laa ko wàccee li tax mu wàccee ko mag pour orientation la te fekk xamuli ci alquran parce que aaya bi ngay jàng bu dee yaa ngi koy jàng interprétation aaya bi xamoo ko noo koy appliqué lu mënul nekk bu dee aaya bi yàlla jukko yim si wax xamoo lu ñuy xamoo ko doo ko mën a doo ko mën a incarné moo tax wajur yi am nañ ci part de responsabilité dañuy privilégé trop seen jom yi moo ko taxu am te bu ñu paree dañuy encadré pour ñu jàng loxatu en rab pour mën a comprendre yàlla ko taxu loolu musiba la moo tax bëri na xaalis alquran yoo xam ni mënuñu def si benn aya alquran te pourtant loolu taxul alquran ñëw de kon ñàkk a dégg alquran bokk na ci li tax ñu mun nit ñi dañu appliqué alquran parce que alquran baa ngi dégg ko nga comprendre ko aya bi nga tiim texte bi dafa laaj ñoo xam ni si yàlla wax mooy interprétation bi dégg bi mooy tax nga mën ko contexte yaa diisé am aya bi benn contexte la wàccoon parce que boo ko déggul boo ko jëfee rek jum tey am na ñu jàppee ne alquran dafa tàng ni muy waxee dafa tàng am na ñu ko déggee noonu jàpp ne alquran moom daal dafa xaw a sévère bu ëpp ndax moom affaire ray lay wax ray yu ray la affaire sax bi dafa sa loxo lay wax affaire ko xas bi dóor la ko dafa yar lay wax fekk dafa ñàkk a dégg alquran bi sax parce que dafa am aspect judiciaire moom mooy aspect boobu ci aspect moo xam ne fi wax ci jurisprudence am na ci alquran mais am na beneen aspect boo xam ne ci ay bonheur lay wax mais aspect moral bi am na aspect boo xam ne aspect scientifique la ci science lay wax mais yow mi jàpp alquran moom mi mu wax lépp mooy appui rek lay wax boobu dégg ko alquran ba tey te alquran sax même bu waxee ni ko sax bi dafa sa loxo yi ku ray nañ na ray yow bi ni nga ko déggee bokk tamit ni nga ko waxee maam sax def na ci waxtaan bu am solo fa ñuy passé c' est très important moo tax dégg na am solo la xam nga yàlla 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 kenn mënu am yërmande gën ko am yërmande bu demee ba wax nañ éliminé nit ki rek amul ndax baadu la bi si koñ bi te fekk mi ngi am kattan bor du ne la ndax éliminé ko du farata farata la baadu la bi si koñ bi te fekk mi ngi am kattan bor du ne la ndax ñu éliminé ko bor yi mën a dugg du farata farata la yàlla la wax ki nga xam ne tey baadoo la nag te fasul yéen ak bor denc dara te la muy def moo ko tey ki ko leeram dan loxo ndax bu ñu ko deful bor yi duñ denc waaye ki nga xam ne tey bu ñu ko jox la ko tax a jël moom mooy situation moo ko tax a jël te buñ ko joxee mu jaaree fu dem am jëmu liggéey kooku buñ ko joxee ne danañ loxo sàcci ba moo tax dégg lu am solo moo tax bëri na ñoo xam ne sax ñooy waare sax mais ñoo tax nit ñu dem dara alquran ndax dañuy waxee alquran moo tax moo tax kon deuxième cause bi mooy nit ñi dañoo comprendre alquran alquran c' est vrai de ndax yàlla kenn gënu koy gën koo baax waaye nit dund dund bu estable la bëgg moo tax muy waxee ne ñu leen say troisième bi bi tax nit ñi di jàng alquran di ko tari te duñ ko jëfee mooy bokk na ca tàyyi chef xam nga nag jàng tari gi dafa yomb la ndax boo xasee mën a lire rek mën ngay jàng tari bu ñu wax ngeen ah man de sama jukki bi tey jàng naa deux usine dañuy seex nee na ma mënuñu jàng dama dee gisi waxu nee na bu tiimee alquran bu ko xoolee ay quelques minutes rek du mën a continué dégg ko moo tax waaye yow mi mën a téye jàng deux usines cinq usines vingt usines na kaa déggoon léegi mais boo ko déggoon balaa ngay bougé sa yaram dana daw ba doo mën a dem waaye loolu déggul nag moom dangay tari leen rek di wax ne nag ah man kay ku kaa ci alquran la fekk na ngay wax dara nga ci xam na parce que aaya yi mu ngi leen a dépp moo koy jàng kon boo xam ne interpellation bi rek doo mën a continué di continué waaye nag loolu déggul moom dangay tar lisoon rek tayeel bokk na ci parce que boo defee effort bu mokkal alquran ba mën ko lire kon nga def effort bu ni toll yi jéem a jàng li tax nga mën a comprendre alquran dama loxo ton arab naam sax jàng loxo ton arab bi sa taxul nga dégg alquran ndax alquran du arab boo xam ni comme arab yii la waaye dana la si dimbale pour nga mën a am lu si xam loolu nag paaraay am na ci pas de responsabilité te mooy sa doom bu mokkalee wala mu jàng alquran jéem ko encadré ba mën a xam ni mu jàng nan la na jàng sunu
batay ci cause ta sama dañuy moy cause principal te moy ñak yépté julli dañu ñak yépté parce que sale ci xadim wax ni julli ni dañuy nafar tuba bi di tay parce que julli ni batay amuñu accès ci furqan bi ci qur'an bi kessa ñu accès qur'an bi moy wax bon nit ko bu defé ni lay atté société bi niñ koy organiser lool ko an mo koy wax mais furqan bi ci lañu mëna sukkandiko pour mëna créer ay objet ci lañu mëna sukkandiko pour xam univers bi lutax yalla bindé ko am nañ ko bindé mais jullu ñi dañu xoo pour tém geust pour xam loolu motax mu wax ni lañ ci am na le passé 1 milliard ci ay njabot mais batay defa guñ dara moy limu waxon ni bokku mo dañ ko o wala dafa won mu ne adu ne ko assalamu alaykum mu ne dañu xaar bu jël ni ligé def bu jël ligé def ni ko assalamu alaykum wala la tay bi ni mu defa effort tout te adu bi seen loxo lay nek parce que suñu borom dafa ne wa ma sarrana fil kitab min shay'in dafa ni alquran bi mo leen jox amul dumu bayyi ci li régler société amul limuy bayyi ci li yewone dund kon buñu démé tay ba soxla ay objet yo xamni séni non mo leen kay gaay da fa tay dafa effort kon buñu gor gor ni won dund rek ko adu seen loxo lay nek mais ñak gor gor ni mako wax ñak yitté japp ni diiné ji moy tari wax ko ande ak seen ñak jeexna ah ani def ko ene bi sigi ñew tan ko mu teureul ñu xam légui ñu jëm nak ci solution yi parce que bo ne ko war na solution légui naka lañuy def ba mën di defé ak quran ta lolu yomb na yomb mais liñu seen jëk dimbalé moy liñu dëkké won moy ñu xam lan mo tax ak quran jëk parce que nit ku nek lu ne nang ko xamé lolu nga koy defé mo xam nako xamé nonu mo xam du nonu way bo xamé ba ko xamé réellement dang koy defé ni ko wara defé kon mo wax xam nga bo jappé ni alquran ñewul lepp pour ñu koy jang diko musulmu ñewul lepp pour ñu koy jang pour fajj aadi don ci sax lolu ñu ñi ci parce que bayyi dara way dafa ñewoon pour défar du ñu pour orienter ni bo xamé lolu da tax nga def yitt ko bëggé orientation nga def ci akor ko fini wala fa al islam yu zalika kitab da ray bas fi hudan lil muttaqin dafa ni téré bi ma leen jox la ray aïssa lu ñuy tuti amu ci ñu ci sak amu ci lepp dafa wul dem certificat la alors la tayla way dafa taxaju moy bu dal lil muttaqin orientation bo xamni ku ci teum ci am fay def ta motax ki appliquer alquran yu meuna reer ko dal ngir mutaqin kon dañuy xam ni alquran ni ko taxaju moy pour orienter nit foko taxaju ba nit xam fa lay tek tank pour nit meuna yewenal dund tabax société motax munu mel ni nga wara mel mu da do resté wu jappu ni bay ko xam suñu borom nit waxal na ni nit téré bi meuna jox dafa ñew nek ni nuru ko kitabul mubin téré bi ni orientation mais kitab le mubin bo xamni da fay leer leer lu won pour nga xam fo def sa kon motax li ñu tax ñu mëna jëfé ak quran tabo moy ñu xam lan moy ak quran xam lan moy mission ak quran xam lan moy fonction ak quran moy premier deuxième bi ñu fexé ba dégg ak quran té lolu jëf ñu xam nga dégg ak quran moy tax nga mën ko contextualiser comme ni ko waxé woni
dégg alquran mooy tax doo mën a jaawat de bëri na ko jàpp ni mi ngi waxal yàlla fekk mi ngi yàqal yàlla parce que na muy waxee du noonu ndax xamul parce que risque dafay wax ni boo interrogé taxi wala boo consulté taxi na nga interrogé phénomène te phénomène yi ñaar kese mooy espace de temps bi ayé dana ñëw firi bi ci jamono yonente bi jamono ñu mu firi leneen bi bokkut ak loolu mais yow nga xamul loolu da nga war a noppi wata du ñëpp war a wax waaye nag yàlla mën na la baaxee même boo amul capacité pour mën a dégg alquran nga am leader kilifa bu mot kilifa ba tax sax boo déggul aaya yi nga di fexe ba intervé aaya yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko loolu am na ñu boo tam yoo xam ne mën na am sax mokkul ñu alquran waaye yaa jóg alquran ñu alors mu am solo xam nga yor jukkee alquran moo gën a am solo mokkal alquran muy waxi soxla sa fibar mooy wàcci alquran wàccoo alquran moo ko gën wàcci alquran mooy nga mën ni mokkal naa alquran wàcci alquran mooy nga fex bala alquran te dama bàyyi ko indi nga def loolu ko defe wàcci alquran wàcci alquran moo ko gën xama tam ndigay wàcc nga suba lañu tari ñëpp nañ ñëw nga bég mais est ce que wàccoo ko nag alquran loolu mooy sa yitte loolu nga war a def parce que yàlla loolu lay xaar ci yow sëñ Moustapha yaa defe na ko ci am solo parce que fexe dafa rende boo tam ñu incarné ay jukkawu alquran yàlla na ko muur la yàlla yokku kon li ñu tax ñu mën a appliqué alquran mooy day fexe dañuy fexe comprendre li tax yàlla wàcce alquran mais comprendre interprétation alquran mais comprendre naka lañ koy appliqué kon troisième solution bi cher mooy alhim yitte rek lañ mën a am ba mën a dégg alquran yitte rek lañ mën a am ba mën a xam ne tax yàlla wàcce alquran yitte rek lañ mën a am ba mën a xam ne tax li yàlla waxte alquran parce que la woo hima mun laa mun ehim ni ke mariha am na foo xam ne bëgg ak il faut que nga am yitte léegi nag ñu dugg ci ñu gaawante ñu dugg ci troisième point bi te mooy instaru tatbiq alquran wala sax tatbiq ñu jëkkoon gisee alquran appliqué alquran dafa am nataaju tatbiq alquran laa bëgg a wax te mooy dafa am ay résultats résultats yi muy njëkk apporté nit moom jëfe alquran bi ci njëkk mooy fawzan azima alquran boo koy appliqué yàlla dana defal nga texe texe nag mooy gëdund ak sutura boo fi jógee fa nga nekk dàqali fi nga jóge yaa nañ ko am loolu mooy texe loolu suñu borom moo ko garantir mu ne mañu teel allahu wa rasuluhu faqad faaza fawzan azima li ma tëral ci alquran bi képp ko topp jaar bu séentu bi ni nga ko jàngalee maanaam garantir ni danga texe texe nag wax naa ni mooy nga dund ak sutura ba kenn du la yàpp nga jógee fa nga nekk dàqali fi nga jóge waaye yaa nañ ko am alquran moo koy maye kon boobu bokk na ci résultat yi alquran di defal nit si bokk appliqué deuxième bi te moo gën am solo mooy imanisme te mooy ak insaniya nite nit mënul ñàkk nite ba pare ñu ne day jëfe alquran mënu nekk parce que alquran ngay appliqué déglu jàng alquran déglu ni mu jàngalee ba fa nga nekk ña nga nettal doo leen lor duñ lor ci yow alquran mooy def ci yow ak insaniya boo xam ni foo mën a nekk ña nga nettal da leen jëriñ te doo leen lor foo mën a nekk ña nga nettal da leen jëriñ te doo leen lor parce que ni yàlla jàngale ci alquran buñ ko déggee humanisme bi day am parce que dama ne wal kaasimina xayf wala afina an nas yàlla ni sopp naa ñi nga xam ne dañuy méttee nag bu seen ñàkk ba kenn du ko xam ci ñoom sopp naa ñi nga xam ne dañ leen di toon ñuy jéggale si ñuy toon ñuy jéggale du toon te nit bu demee ba fa mu nekk du lor ne mu nekkal te ku mu nekkal jëriñ la mën nañ ko seetal ne am na am nit la nit la ko nite mën nañ ko ko seetal loolu alquran moo koy def ci nit mooy fexe ba nga nite ba mën a jëriñ ñi nga nekk te doo leen doon
مودي العزة تما يتبدل داني وقت نيارة عم تيارة أكتبين كلاغا نمتف دانو قام نيب دانو قام جيب دانو قام يفر دانو قام هو يتبدل من يبقى بيان حمد تيارة كيف بنا بنا مالك أمك أمك تيارة أستوارا قد ترمنا مالي عادة metran adni kulik kulik manam metel nga dala neena du ñepp ko am parce que may borom te nekul ñepp la kay jox wali dal azzat wali rasuli wali mu'minin yalla mo nitte de may borom kumu gisse du doté am parce que na ko yëkku sallallahu alayhi wasallam bu mos ko pele ñepp wali mu'minin ñi gam am entrée appliquée ci fédina len ci té da nga moy jindité moy ko kenn mënu ñap ndax kenn xamé ko lu doyé li ci sa ñu ko xamni kenn xamul ci yow tuuti sañ nañ la bañ wa tañ na yapp ndax xamul ñu xamul xamé wu ñu ñu mëna yalé lool yom la dé ak al waqt fi nek am ak ñun dem ba mëna bañ ñu ta yapp ndax denk ñeñ ci da fekk na appliquer ko ko man am ak ko ki appliquer ni ko wara appliquer sentu la xamé lu ñu yalé ben bi gëna apporter nit moy résultat moy askina stabilité bo jangir ak ko andiko appliquer limi ñëk def ci yow moy stabilité dal moy di nekkul lu jëf rek fukk na nekkul lu jëf rek fukk na xam nga nit bu démé ba am dignité bu tax am grandeur bu tax deureum bu ko jënd té bañ bu ko dakk am na stabilité bu deureum bu jënd bañ bu la dakk am na stabilité waye ko xamni aduna du la titre du la yëngël ndax sa bëtt fokk tek mo gëna tawé aduna ko am na stabilité taam am na def ci yoonu parce que boy dal am na xef aduna sa bëtt do tu tege ci aduna ci ala tege amna ko xamni bu teug bu tege ci mom lo gisati mu tuti motax budé lu ñew yëngal lu ñew yobale na da fekk ni appliquer wax ko kon lolu di bay ko xel ba tay résultat yi ni apporter société na ni dugg fofu xam nga société yi fexew ay détournement de fonds publics ay corruption yu kenn xam li ko waral yépp ñàkk appliquer ak àll parce que kii appliquer ak àll def loolu moo tax société boo xam ne ñëpp dëkk dañuy appliquer ak àll société ba dafa dégg ay corruption ndax ki ñuy corromp dama fekk ni appliquer ak àll parce que mi ngi jël ak jàmm taru an limu jangale yent bi jangale ko may kone na jeuf ci akam ta baye ak jamba faati kul fi haqqi haqqan do doni ko ci asna li ko ma tamit la ni sun kon limi apporter société moy day fexé ba société yu xagem yoy ta moy maladi yoy dafa am ta moy dañ am bonne société société bo xamni dafa nek société moderne munu ko am lu ñu appliquer ndax buñu appliquer en tout en dañuy bëggum sapanté yéen ñu jamm té ci ci dafa xamni ku ne la yéne sa morom jamm ku ne bëgg sa morom nak jamm dafa am ko tay sa morom bokku ndéssam mu ni bëgg ne ko askib li te fekk ya nga ñu seené yaw ku ne dama dañu seené sax ene la ko neexam mu ni parce que duñ ngay ñu am tolu mu na torop tol bi tax bokku romé nga kay ñu bakkan muni ya nga xass iblis wa yele ya ndax da lay da ak oppo ci xarim yi allah ndax dundu lolu am joxu ko melat ko jox kon yalla may xex dundu lolu bari ci demone tay fek waron nga am xol bu toñ ni ñaanal ko ñaanal dundu momu xol ba barke mu jeri ñoko mu ki jabota da lolu mu jadu man tay bo rob bi sama rob bi tabakatu bu sanga wax xol yalla ak tam jeri ñoko ko taam am buñ ko jëgë do ko appliqué non non ni dundé moy lo amul nga muñu ko yalla lu way am nga yene ko
waye ngeen maangi jamm alquran ta sa xol xajewul ci la nga jamu yalla yi te applique woko to lo mo bari tay du deug ci kon li tax ñu am société stable tax leen nga ma ni ko meena may moy ñu appliquer alquran nim ko jangale nim mu jangale na stabilité di koy def suñu borom daf ko jang xam nga suñu borom dafa wax ak nit da waxon na ko legi bamay commencé yalla digi nit ñewul kenn pour mu gëm ko waye nak ñaan na nit même bu ko gëmul bu mu yaq suuf mo tamul fa man sa fa yumin wa man fa fa yaq wa la tusin fa al ala la ngeen nak ku mu neex gëm ndax sa gëm bu moy lako dara ku mu neex yi wéddi ndax sa wéddi dama wadi dara ñay ñu lay ñëw wala tusin fa al mu ne yaq suuf yaq suuf ñaan mo yaq suuf ñaan ne sama mo yaq suuf yaq sama mo yaq suuf mo li delu ci serigne mustapha waxon ni gor mo yaq manam say say mo yaq gor nek ñaan mo yaqal gor te bu ñu appli ka fanno da amati ci bi say say dafa amati ak ñaan mo tax suñu borom dafa wone ni li tax ci cité ñak stabilité lene mo koy waral moy ñu dem ba ko nek do fini ko sax xam nga non manki nit akam ñak ko jox jërëm da fay tax mën na xey révolté ta bu révolté rek yewu bo révolté problème posé mo tax mën na wala taqasu nas ashaa wala taqasu fi ard mufsidin da fa ni bu kenn manki kenn ki rek ku nek ne ko ku nek ñu jox kër ba mu yarn lu am solo la ku nek ñu jox la mu mérito lu am solo la waye bu kenn yokal kenn ki rek bu kenn manki kenn ki rek da lu amatu ci dem akay bëre ni kër bu mu am da fekk dañ ko jox me mérito bu ko bëre ni kër bu mu mérito da joxuñ ko ndax ñak neex nit ñi fekk dafa kenn dara da yalla mo ay lu ya ko an parce que buñu dem ci société bo xamné dañuy japp nek tiram lam mérito da mo fi am waye bu dé lam mérito dama ko jox té lam mérito wala jox ko ah ay yenen té moy am du deug lolou mo am té fini bi té bëgg na ko def ci plan bi liggéey té fék mérito bu ko lé dañ ko liggéey té am du ko fa liggéey am na ko mérito trop yeen ay diplôme té téré dé ko du deug kon motax yalla ko wone ni li ñak société mo ñu fék akku nit ñi xan ko lolu mu yaq ci motax bam ko waxe lu fi tek la tan to ci ardi musidi na tek parce que xamna ni wani ak day yaq ci de motax mu tek ci bëre yaq ci yalla ko mëna wax da wala tax ko nas ci sawu wala tax ci ardi musidi kon nak ci bu estamp bu am jam hein bu am sécurité am am dañ ko mëna amé mo akki ko kon résultat yi minimum ak andal ay résultat ci société moy day tax ci am jam am sécurité mais am stabilité mais nek société bo xamné nek société modèle da nañ nek li rek ben wax bu am solo bo xamné suñu borom daf ko wax pour wone ni bu fekkone ñi ngi appliquer arab en société yi du mel ni mu mel ndax tay suñu borom dafa tek programme bo xamné dafa xex ñak té fekkone ñi ngi appliquer arab en bu ni du sonu ci ko suuf normal parce que yalla suñu borom mo teureul programme bo xam ni ko appliqué won ni ko appliqué kon gënal di son ci ko souf ben qissa la netali te yalla dafa wax ci qissa bi yalla netali wax qissa bi mais dafa wax ci qissa bi dafa ci intervenir pour wala ni yalla suñu borom bu ñu appliqué won ni mu wax ci ko du met Abou Bakr radiyallahu ta'ala anhu dooma ma isra radiyallahu anhu biñ ko tuumale al ifk hadithu ifk Abou Bakr am doomu ni jaay bu ñu wax gis tax parce que pour mëne gudd xam nga ay sëri tay la ko tawon lool mu wax ci wax bo xamni dafa melni dafa bëgg deggal daal li dafa am da fekk mom amul doole bari wul Abou Bakr moko daan dundal yow xolé ki ñuy dundal yor la nit ki doom ñu tuumal ko nga bëgg ci wax wax bo xamni dem na nga bëgg deggal ah lool waru di ndéssa ba yalla xey wati ay sita la aisha
Abou Bakar ni nak dootuma dundal ni sax ni ndax sama dom yi tuuma ko ndialo mu deugal ko ko dootuma ko dundal yalla intervenir ya degi yalla mune wala yaqti ul fadl minkum as-sah an yaqti ul qurba wal masakin wal muhajirin sabbilillah wal ya'fu wal yasfar an la tuhibuna an yaghfira Allah lakum yalla ne ko ah bu giñu ko ni dum deugal ni sax donte wax lim wax kaatu mu war ko won wax waye bul wat muk ni duma dundal duma dootum ko dundal de ko dundal ndax la nga am bëgg dundé ma la ko jox tay yu ay tangu tay ma jégg ndax la bëgg ma jégg na ko jéggal ko de nga wax yow leen ki lay toñ ni la de ko dundal kon ki la toñ na am kon ni appelé ko am kon kenn defal nit pour dara pour fantaisie parce que ki da la defal nit duko gërim tay nit ki wax ki doomam lu ñaaw mu ni dootum ko def la ne ko du fi am dang kay def amal ko kon do kenn mayu ko mi fantaisie motax ñu appelé ko alcorane waxuma la sax ki la toñ waxuma la sax ki la toñ motax ki la toñ ki la toñ sax dang kay jappalé bokk ma la jappalé yalla ne ko def de ko dundal ana yu bëgg yu ba jéggal la kon pour wax la ne bu appelé ko alcorane société bi dana gëna jax fi muy dangalé da muy wax bu am solo parce que mënuma dugg ci furqan bi parce que day gëna gudd suñu borom xam nga tay agna ci jamono bo xamni société bi yaqku na te li ko gëna yaq moy tuuma gor yëpp seen jël taxu na tuuma dañ sax na mo non tuuma ala lu gor la nak tu ak ci di la ba do la yeuf am ci wal wax tuuma ni lu gor la ba do la am ci wal tay bo xolé ci ci ñene yakamti ñu nga wax ko bañu arrêté ñene yakati ñu ñu xam ci safan ba gënné ko nak tour da suñu borom dafa ñu la sax même ki def lu ñaaw même ki def lu ñaaw da nga xamni day def lu ñaaw maamul ci mom bu mu tek ci mom lu jago ma ta ki def lu ñaaw wala yajri man nak wala yajri man lakum sana'an qawmin an la an la ta'dilu yo dilu akrab li taqwa la yalla ni borom dafa wax ni même ki def lu ñaw da nga wërlé ni ki say say mo ni say say gog bu mu tax mu ngi ñakk maami ci mom bo waxal ko lu ñu def ndax yo say say té ñu nekkut mo la kay ak di ak ya way ko nak def lu ñaw la ci sa saw ko bu ñu appliquer ko alcorane kon tu mu li am kon ki def lu ñaw ko di guttu mal ma sa bok bu le xamna bok yi muñ ko topé da fay gudd waye ñu xamni daal amna lu ma ta moy crise amna ta amna secteur yépp té crise bi nak lu kay régler mo ñu appelé ko waal ndax suñu borom wax ni ko ci ay bi ñëkke bi mo ni crise bu amé rek da fekk ni crise ba dina def tax mu am kon nak li tax crise ba dañ moy ñu retourner déllu waat ci man jox ma limam mom mo dina crise ba assalamu alaykum wa rahmatullah machallah oustaz amna solo yalna yalla barkel yalna yalla motali yalna yalla leral sunu bi yalna ko jarino nak ndax deg deg magni dañuy joy fi mel non sunu magni ñoñu ko jangal nan waxtan wi neexna bu neexé rek leneen mo jël nak oustaz tem bi amna solo ah mu melni nak ci gattar rek buñu bëggé résumé du oustad wax ci tém bo xamé né tém d'actualité la comme niñ ko waxé won ci début bi moy alqur'anul karim minat tilawa ila tatbiq suñuy teunk li mu wax rek moy lay wax né alqur'an mu firi mu gatt ndax dafa def luñu woyé at-tawjihat al-amma wala al-irshadat al-amma ay idée générale la joxé lég lég nak ndonga dañ koy jox idée générale ci bir idée générale yi mom moy xol yi nga xamé né mom la gëna soxla yëm mu xëc ko daliko jarino
mais buñu sello dañuy gis né indi na ay jawadib yo xamé né ñi ngi ci biir alquran mais les musulmans dañ koy sagané tuduna luñu woyé ci biir ci luñu dégg moy janibul ahkam moy alquran amna ci yo xamé né ay atela ay loi la amna janibul ilmi moy ci côté science bi amna janibul sihh même ci côté médecine ñew na ci même ci janibul ziraa moy ci walu économie moy ki nga xamé né da fay def bay wala demé ni ko am yeenent yalla yusuf alayhi salam côté bobu la ci fandiko won amna luñu woyé nak janibul akhlaq moy côté moral bi mais buñuy résumer tout rek ci janibul ahkami moy ci alquran da nga tek wala ay bari bari yoy moy loi ndax société faaw mu am ay loi ko teñ faaw mu am ay loi ko teñ motax wala taqrabu wala yoyu dañuy tek pour société mana nek société bu équilibré moy limu wax ne bu fekke amna kator bu nek ci kon bi téré nelaw ñepp éliminer kator bu faratal alquran waxna lu mel non amna janibul ilmi moy ci côté science bi tam ñun musulman yi problème bobu lañu am xam nga sar bi ñëk wacc ci alquran ak ay bi ñëk wacc rek motax suñu bokk capitaine bi koy jangalé lu mata bayyi xel la yalla yalla yok leral yalla yalla leral tunam yalla motali yene kilifa ci mom nah iqra bismi rabbikal ladhi khalaq serigne mustapha bi koy jangalé firewul ko jangal bakkar na firi sa jaloray borom bi nga xamé né mo créé lan la créé moy khalaqat insana min alaq mo créé do adama fi mu joggé moy yaa mo joge ko ak mu jaar ak mom di jaar ak mom ci xef ko xam xam yi allama al insan ma lam ya'lam ki nga lolu ko te science la bo xamé ni jurit bi buñ ko topot man nañ ci am lu bari bari day guddal tam jël nañ ben aya inna allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'uda wa ma fawqa wala ma ba'da ma ba'uda mathalan ma ba'uda ñun ñep dañuy xef yo mais ci ak science da ngay gis ni sunu tuba bi liñu dopp découvrir ci walu yo dafa graw ay yo wax nañ ne bi koy jang neena yo bi man nga nek tande garde man na nek tande garde yow nga nek bongre yo bi guddi jot mulay lungure ak ay beutam mulay lungure ak ay beutam ak yenen yo xamé ni mi ci bir motax alquran neena duma xép sax bima xép bi tuddu ay science yo xamé ni musulman yi buñ ci topé dañu gouverner aduna bi motax ma tuddu yo ndax bi mu tuddé yo gañ nan waw day tuddu yo waw yo mom légui fan la amul ci sénégal bu guddi jotté ku talalul sa santé wala nga tek garab yo do nelaw ci benn djogu ju ndaw yoy benen bi ci top afala yanzuruna ila ibli kayfa khuliqat gaddi sax leg leg muy jangale wa tayr di jangale len janaw yi moy yi nga xamé né dañuy naw nga xamé né suñu mbokk tuba bi ci leçon ci walu colisée bi moy suñu leçon ñor Ibrahima Niade ak bok bi waji di jangale ci avion bi ci bëgg voyager dem kër yalla ak ñi ko ta muy jaaré ci walu yitté bék la ci top di jaaré ci walu avion ak yi nek ci avion ak liko mëna accompagner ba kërok muy yegg mais tuba bi fan lañ découvrir défar lu ñu woyé avion té pourtant ñun yalla jox nañu ko bu yagg yagg kon lolu côté la bo xamé né tamit war nañ ko mëna bayé xel nañ dem ci walu siha moy ci walu santé ci li ñu nekk muy wéru ko alquran lañ la ci wax kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'alakum tattaqun ci na résultat bi moy at-taqwa résultat muslim yi moy at-taqwa ci ko moy limu lamb mo bari amna ci lo xamé né côté médical la moy nga xey trois repas yi nga ron def ci jour bi ñi organiser le ko né mu gudd mu gatt defal ben repas ndax trois repas yi yaramu doom adama soxlo moy serigne cheikh yi mu wax né mu né dafa am gan gi ñew mu am lu ko tégal né na bimu ko tégalé am lene mu ne ko wa li liñ koy doy mu ne bi liñ ko denc ba suba mais xol ñun musulman motax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moko pratiquer mo ne soumo tasihu wor len ngeen wer
kon ci walu médecine alcorane jangal nañu lu mel non moy ñu xamé né suñu organiser suñu dund organiser lénen danañ dem ba suñu yaram ba nañ ko ñaata santé fébar xam nga bénn médecin moko Moussa Seydou néna néwna buñ opéré muy lu melni opération la ran def mais mu sellu né ñi ci bari ñu muy opéré nekkuñ ay musulman da buy xol opération yi ñu démé ci musulman ak no musulman yi du nekk ben question bi jaaxal ko mu laccé ko mbokk mi ne ko yonenti bi mo ne won nahnu khawmun la naqulu hatta najua wa idha akalna la nasba mais ñu lool febar la ci ñun te pourtant alquran ak hadith jox nañu direction yi orienté ñun mais ñun ñoko topul benen bis ta kullu wasabu wala tusrifu lolu benen affaire serigne moustapha mo mossa wax ne mune ñaari période rek lay yeureum yalla ñaan day yeureum yalla ñu ne ko no yeureume yalla mune bu wéru koor joté néna yiw gi julit ñi di gor gorlu diko tel ay yalla lolu rek la leen yéné won néna bu wéru koor di jeex day ñewon ti yalla ndax yiw gogu rek la yalla mbiri bu wéru koor joté ñu jang alcorane wéru koor joté ñi def ay muhadara wéru koor joté ñi def lénen wéru koor joté ñi arrêté ko du wa benen façade néna dama ñëram yaa néna benen ci top néna bu heure bok joté néna dama ñëwon tu wa yalla ndax ci bëcëk bi xolu julit bi lu mu sonni yépp dañuy xol né yalla moko mom waye bu dog joté rek mu bëgg profito suñu mbokk ñay né kamel la len raw ci journée bi yépp ñu bëgg ko tabatal est ce na nga wër motax bëcëk jor ngay jéx rek bëcëk jor ngay jéx rek di nelaw rek motax am na lu dess benen bi moy ci walu mbay yalla mo wax ci alquran fal yanzur al insan ila ta'amihi ene nit bo ñëwé ñi tégal la sama mbokk yi lay waxal quran ndax ñoom dañoo bëgg mbaxal néna ñu tégal na mbaxal néna boko timé muy mbaxal kessé nga dank sax saxar bi mu neex nga kontane giex bu la neexé sax man la wax alhamdullilah waye néna waro yam ci fofu néna war nga xol composant yi nga xamé né mom lañu dajalé ba mbaxal taxaw ku ci nekk fan la joggé motax ci côté science kenn ku nekk war na jangal bopam buñ la tégalé banana nga laccé banana fu mu joggé ko buñ la tégalé jus nga laccé fu la joggé ko motax alquran ne len fal yanturu insan illa ta'amihi ila ta'amihi afwan néna ñam buñ la tégal xol ci nga man ci jangé lu bari lo xamé né man na la yokku ba gouverner aduna néna adna sababna ma asaba néna man yalla ma xol ni jam bi soxla na ndox ma wacce ndox bu joggé ko asama anna sababna ma asaba suma saqaqna al ard shaqqa néna man ma fexé ba suuf am ay ouverture ndox mëna dugg ci biir néna ndox bi mu duggé fa anbanna fiha habban wa 'inaba وخضبا وزيتونا والنحل وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم متى كوي سيلو يقول نه نونكو كولوخ وخه قد دا ngay xolok taw ay sel bi dogu yaw nga lek rek xey rek ngay san gaddu sa kurus rek dem ci dal ay wa jax len ay wa kay len dari mokal ke ñew ñaata té pourtant li ñuy jang science la bo xamé né buñ ko topé mën na yewenal aduna dénga benen bi ci top li déllu ci akhlaqiyat yi té biñ ci biir alquran ndax buñ ko pratiquer won niko oustad waxé néna da nga jël sa soxla sa alal té ko fi ñu fekkat ko fi na fekkat ko fi ñu fekk kenn ku nekk xajo ak moromam motax munele alquran di jangale nan man khatala nafsan bi khayri nafsin aw fasadan fil ardi fa ka annama khatala an-nas jami'a wala alquran ni mi orienté yow en tant que ku jang alquran waji ñew ne la waw su bu wujj bi de mom nangam nga bindu khatim jox ko est ce ya ngi tabbiq ta'alim alquran al-karim ta alquran ne la man khatala an-nas bi khayri nafsin man khatala nafsan afwan bi khayri nafsin
أو فسادا في الأرض. فكأنما قتل الناس جميعا ليالا وقت نانا كيف كون جدو كبير تكو صوفك دفن من المنت بيب فيا وقرنا نانا نيتو بكامنا من سما خالي بجي دولار صوف وانا برم نون والخلم وما يسترون تبورت امونة في تنخ تموصن يون لفك دفن موتا فساك اي اسبل ان يوح يوح خميني dañu may ay piste yo xamné kenn ku nek ay réflexion la kenn ku nek il est temps ñu changer xamné bi ngay jang alquran aya boy jang bu nek jema la xam aya bi lan lay tek mo lay permettre nga mëna jarino aya bi xam nga serigne moustapha mo ñu netali néna un jour dafa dem ci djuma néna bi mu ñëw ci ginnaw dégg imam bi di jang suratul ghashiya way yasina la tasma' fiha laghiya nena batu la tasma fiha laghiya nena mu nek ci bat bi ba gañu nek ci julli ci raw nena yalla limi wax bo fi alquran moy aljanna bo fa deme do ko fek ay waxu ci xaan legi na mu ne mom imam bi tari lol nan la ko lere est ce amna firne ne lolou lu nek la ak yeen arduma lay tek ba ma ne confirmer lolou nena mo mu nek ci xalat ci lolu di xalat ci lolu on ni baye ko fa motax gis nga alquran benen affaire la yalla nango murlo bu ko defé bokk yi dañuy baña goudé dañuy joxé ay cadeau rek yakarna sunu imam mingi fi bu ko defé dañuy ñaan abbas mu andi len bu fekké bokk yi man nañu andi ni ñew ñu tok a ñi ngi ni tok bu ko defé dañu jox imam ndax bo ñëwé ci kër mom imam moy ki nga xamé né moy mo fi téwal diiné ji suñu paré ñu joxé chef de quartier wala ku ko représenté wa imam bay nur ak imam isa fassa ma sha Allah sa fi defo ma solo kan la ci ki kan mo sante sa a sa ki sama corona waye ki mo ma sha Allah tabarakallah day dañu def ci imam bay ndour ñu paré dem ci imam sa bismillah ar-rahman ar-rahim bishah bi yasbi amri wa hlul 'uqdatan min lisani